coow li jeex na day ma ne la loi ba voté nañu ko ñëw laase waaye vote ga day métti woon na lool métti césarienne un vote dans la douleur ci wàllum parrainage ko ke le quotidien yéene kaay ne loi bi ci wàllum parrainage ga day waaw ma ne la voté nañu ko de mais sans débat mbir ma amul waxtaan mar di Italie enquête yéene kaay ne dëgg la ma ne la gis nga loi boobee waaw jaay doole kay nañu ko jàllalee laa la wax waaye kon mbir mi moom fii lay mujjee ak coow li nga xam ne maanaam moom moo fi jot a am yëpp fii lay mujjee moo ma jaaxal walaay bett nañu bëree bëri waaye ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo fare ak Macky Sall di majorité ba day waaw danoo daw ba noppi nag daal di sàkku ne nañ leen voté li lée te buñ ko waxtaanee sans débat ñemewuñ ko ma ne la loolee ci gémmiñu Moustapha Cissé Lo day la daal di conjugué moo ko teg taabal jëdee l'Observateur ak Le Quotidien yéene kaay ne vote boo xam ne day waaw amul waxtaan amul débat ubbil enquête yéene kaay nañu moo taxi député yi nga xam ne ñoom ñoo fare ak Macky Sall ak opposition ba day waaw laale nañ fa démb de tegante nañuy dënn de xëxante nañu de ay dëmbooj ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ay député Macky Sall di majorité ba day waaw ñoo jël dogal ba ne waxtaan débat du fa am te ñun day dem nañ ba ci président Moustapha Niasse waxa moom mu bañ ñu dem ca président groupe parlementaire ba ay miru ñu ngi mu bañ tey kat ñun dañ leen jël ci groupe bu nekk ñeenti nit muy fukki nit ak ñaar ñu daal di débat waxtaan ñoom ñu lank ndaari tëdd ci suuf ñii daa mel ni sax xanaa dafa am luñ ragal ay miru ñu ngi ne ñun ragaluñu dara te dawuñ tamit non nous n'avons pas fui le débat dawuñu ko de jeet waaye imaginer yow téeméer ci ay doomu adama ko daal di bindoo waaw loolu kenn mënu ko organiser sax impossible débat boobu déedéet ay dëmboo ne ñun ne ñoo lank tëdd ci suuf voté wuñu ko laa la wax te gis nga xeex bi day doog a door ay dëmboo jay wax de Maître Madické Niang day li mu wax waaw nee na gis nga voté nañu loi bi de te mbir mi amul waxtaan amul dara amul débat amul dara te askanu yëpp ñoo ngi doon xaar Maître Madické Niang ne te ñun nag bëgg ñoo nekk nag ab complice waaw ci yëfu maatay bii nga xam ne kon moo am tey ci Assemblée nationale démocratie wu réew mi ci boppam nag la ñu jël kon football ko dëggaate ko moxoñu ko laa la wax Walf Fadjri ne en tout cas loi ba day laalaa dañ ko de waaw léegi 0,8% gën a néew gën a bëri 1% boog soobi li lee en tout cas Macky Sall day taw sa xiir na leen taw sa xiir maa la ko wax ba ne la loi ba day daal dinañ koy voté na ca mbir mi amul waxtaan amul dara sans débat et sans opposition parce que opposition ba day dañoo gerte ñoom tam génn ca biti le témoin yéene kaay ne yow ab loi boo xam ne Assemblée nationale bañ ko doon voté ay takk dere ko wër dëkk bañ ko doon voté di Ndakaaru njaay jël joo waaw ay takk dere leen wër état de siège biir rax si doole tamit la lacrymogène ya ca boppam kon nitul leen male ca dëkk ba nga xam ne kon foofu lañ doon voté kon loi ba boog soobi li ne moo ni opposition bi démb day raag nañu de raag nañ de waaw le témoin yéene kaay ne moo taxi day am na ñuñ ca jàpp Alaaji Malick Gakou day lañ njëkk a jàpp nañ tamit Idrissa Seck jàpp Thierno Bocoum jàpp Mbacké Seck ak Ousseynou Gueye jàpp Aly Nguer laase wala co Oumar Sarr waaw Abdourahmane Diouf réew mi day waaw teg loxo bi nga xam ne kon teg nañ ko loxo Idrissa Seck ni le waaw nee na lu jaarul yoon la jaay doole kese la waaye nag Macky Sall moom na jàpp ne Idrissa Seck de lépp lu ko mën a dal ci wàllu yaramam Macky Sall ya wax Abdourahmane Diouf ne waaw député Déthié Fall day mooy tuumal président Macky Sall ne Macky Sall daal wàllum dictature jaay doole ci boppam kon la bëgg a indi fii ci mim réew waaye na ko leer ne loolee day pour mu am ko moom Macky walaay dana jaar ci suñuy kaw yi néew Macky Sall boo leen gisee mu bëgg ñoo rey yëpp du dara de lu dul bëgg deuxième mandat rek Déthié Fall ne Macky Sall bu mu sonn mënul am deuxième mandat te Macky Sall il faut nag mu nangu benn affaire de ne sénégalais ci boppam ñoo génn ci moom sénégalais ñoo bëggatul Macky daal Macky na nangu loolu du samay kaddu dee Déthié Fall lay wax ne askanu ci boppam kon xoolal ñoo wàccu Macky Sall xaa xëf ne termine yéene kaay ne moom président Macky Sall day dox na ci kaw assemblée bi de Ousmane Sonko ne gis nga xeex bi nga xam ne kon dañ koy xeex day danañ ko xeex ba keroog Macky Sall di wàcc laa la wax te gis nga bisu démb bi waaw ñin ndam lu rëy la ci ñin laa la wax Ousmane Sonko ne waaw ñin kay li ñu bëggoon sax dañoo am lu ko raw yéene kaay gi ne Abdoul Mbaye day waaw daa xamle woon ne am na benn manifestant boo xam ne kon daa dee waaye ministre Aly Ngouille Ndiaye daal dina koy weddi Omar Faye leeral askanu ci tribune yéene kaay ne ñin daal li ñu mënul xam mooy am réew moo xam ne day yow nguur ga fa ne jaay doole rek Omar Faye ne te lu ñu mënul comprendre tamit encore mooy ay nit ñoo xam ne dañoo am lu leen naqare ñu ne leen doo leen ko fi jooyee way samba daal di jàpp ay góor jàpp ay jigéen jël ay grenade door leen waaye yéen lii lan la jiital leeral askan wi ne nguur gi nga xam ne daanaka jeexal na de nguuru Macky Sall gi moom jeexal na tàkk moom suñu xeex beeg moom day continuer rek nguur gi jeexal na parce que Macky Sall kat benn militant dong la dese kenn rek a ànd ak moom mooy takk deri force de l'ordre maa la ko wax Momar Dieng journaliste ci tribune yéene kaay ne taarix dootu ko fàtte de lii l'histoire retiendra ne Macky Sall juge et parti di aate ba pare far nekk président de la République doon candidat élection présidentielle 2019 na élection la war a doxee changé na ko loolu moom kenn dootu ko fàtte moom liñ dul fàtte l'histoire retiendra encore mooy yow Macky Sall musiba mbaa bakuma di fiasco tojaange yi nga xam ne kon moo amoon ci élection député yi day dañoo yaakaaroon ne Macky Sall dana ko rectifier defaraat lépp ba mu baax waaye gis nga ko moom daal mbiru boppam rek taxawaay bi égoïste daal mar day taali Momar Dieng waaw dana gis ngeen suñu démocratie bi wallaay fam jëm moo gën a nar a bon fuuf la témoin yéene kaay ne xoolal hôpital Abass Ndao dañ leen a joori grenade ba mar day taali ña feebar day malade ya dañ leen fa doon mujj génnee di leen évacuer ay waay jële kilifa bu yaana maar ne sénégalais ay defaa lañ mar day taali parce que génnuñu ay saratal sal ne xam nga suñu demee ba église bi monseigneur Benjamin Ndiaye ak imam yi wax waa ñun député lan moo ñu war lu dul bàyyi lépp mu sedd mais dara Toussaint Manga
candidat moom loi ba la xot ci digg ba tere ne du fi jàll Mame Diarra Fam député diaspora moo tax démb yëngal assemblée nationale nag yëngal gësam Tribune yéene kaay ne waaye Macky Sall day ma nga doon jubilé kontaan lool ca français mu ne Tribune yéene kaay ne waaw parce que président Macky Sall daal dinay xam le ne ñi gën a tuuti ci réew mi minorité ñoo bëggoon a jaay doole ñi gën a bari imposer seen loi à la majorité président Macky Sall ci libération yéene kaay ne te du ñoom dañ ne woon dëkk bi day tàkk waaye sénégalais day wan nañ leen ne leen dañoo mat sëkk ak barki ñor xomm teg ca duñ leen topp foofu seen caaxaan yi alaaji président li mu wax yëpp dëgg la waaye balaa mu doon safe mu waxee ko fii ci biir dëkk bi ndax fariñ moom du jariñ lu dul beñe wala fataaya boo paree ma ne la alaaji tëjal